mbokki jullit yi gannaaw bu ñu sante suñu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak suñu bopp ñu gën a fab suñuy tànk teg ko ci taqwallah mooy ndigali suñu boroom yi te bañ ko caa teggi ba faw saa bu nuy woo ñun ñëpp ñu di ko wuy ci par kenn yàlla na fekk ñu doon ay dëgg-dëgg yi jullit di fàttalante ak sunu bokk yi jullit yëpp ne sunu boroom subhanahu wa taala moo nu fi wàcce bi nu fi wàcce xamoon na ne danañu ëpp ñaar danañu ëpp ñett bañ demee ba tàmbale doon mbooloo jafe na lool di bokk ñëpp fi nangoo jëm moo tax mu daan yabal ay ndaw yoo xam ne dañuy ñëw di jubbanti nit ñi di leen wan fa yoon wa nekk dëgg-dëgg fa yoon wa nekk nag mooy yoon woo xam ne ku ca jaar lu mu yàgg-yàgg da nga seen ëpp dëkk te da nga ca àgg ka ca mujj nag di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci ne ca ne ko jiitu woon ku ci ne dafa am lu mu fànnoo di ca wëlbati nit ñi waaye moom bi mu ñëwee lépp la boole bataaxalam bi lépp a ca nekk lu mu ca war a leeral na ko lu mu ca war a digle na ko lu mu ca war a tere na gannaawam it am nañu ko jël di doxin woowee doonte jéego yi mën naa wuute waaye képp ku ci tënku ci nii la ko yàlla digale woon yonent bi nii laa ko defee juum yàlla ñu ci yàlla dimbali muy mbir moo xam ne rek bu ca kenn xeeb boppam ku ci ne am na fu mu toll ci jottali la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ci nga xam ne ci kër la nekk yilif kër ga nos boobee ma ngi ca loxoom mu war a jubbanti këram ak la wër këram tañ déggal ko di def ñuy gis muy wax ñuy dégg danaa ci ñëw ci kanam waaye yitte ju lislaam jox ci nekk fu mu ko mën a yóbbu mu yóbbu ko fa àgg na ci ay aaya alquran yu bari yu ci wàcc waaye danañ ca jàpp jenn aaya ji wax ne lu wax bari lu jëf bari amu ci kenn ku gën a rafet ay wax amu ci ku gën a rafet jëf ki naan yàlla nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam su xawee sori ci ñenn ji mën naa indi ci ñi ko gën a jege te doon wax loolee di def loolee wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin kon ku ci nekk waru gar la wu ko dut wàcc ci li fii mi ngi tuddoo ab jullit ku mu mën a laabiire te junj naa ko léegi bu ci kenn xeeb boppam na fexe ba balaa yor kër mu xam lu néew ay farataam su boobaa su kër taxawee ci ay yoxoom ku mu mën a jubanti wax rek moo ko say war ku def jaanam wàcc jaani ko wàcc ku defut jaanam wàcc na moom ndax loolu mooy war gorom ku ko jëfandikoo nag dana am texe tey ak góob ëllëg ndax kenn du la yow moom ëllëg am xel mu dal lay dunde ba faatu dem aljanna yàlla nañu ci yàlla boole woo nit ñi gindi leen jëma leen ci pas-pas bu wér boobu lislaam bi muy jàngale jaaree ko ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw farata yi dara gënu koo rëy ci jaam waaye dara gënu koo gaawit ci yoon wi jëm ci jege yàlla dëgg-dëgg ndax ku koy def saa su ne am xelam ci yàlla lay nekk moo taxoon yàlla yónni yonent yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daana taxaw di ñaanal nekk ko nar a taxawee ji ëllëg tàmbalee ko ca ñam daan yónni fi barab daana leen ñaanal naataange yu tàmbalee tey ji jëm ëllëg nadara allahu amra samia maqaalati wala umru'an fa ballagaha yàlla na yàlla
di nëtëxal ba faw nëtëx di jox nit ki naataange goo xam ne saa boo ko gisee di laaj lu muy dunde te fekk xel mu dal moo ci ëpp doole ndax fa muy teg tànkam fépp leer na ko nañ waaye daana waxit ne ku tegtal nit ne ko lii may pas-pas bu wér lii mooy sunna Yonent bi lii mooy njàngaleem mag ñi bu fekkee Sénégal lañ nekk bu ko kooko defee dana ca am yool moom ci digal ci tegtal gi mu ko tegtal yool bu toll ne bu ko waaj a jëfee su ko waaj a jëfee wut nag dana ca am yool bu mag a mag jaaram wàcc man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri faa'il wooteel yàlla jaarale ko ci lislaam nag ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mag am na ñetti anam yu ko nit di jëfe mu tudd ko ba ca jiitu mooy ku juum jaar fu mu wërta jaar boo ko ne ay ba mu geesu la da ngay dem ba fa moom nga ne ko foo jëm bu wax la bu dul foofa nga leyangenteeg moom ba ne ko tee ngaa jaar nii am na ci nit ñoo xam ne kenn du leen jaar sàkk waaye saa boo bëggee ci ñoom dara am na fa boo ko fay jaar rek am ca moom la nga bëgg mu am la mu bëgg moom itam ëllëg mooy li suñu borom di wax ci alxuraan ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana benn ñaareel ba it nit dana ko jaar ci moom ci boppam bu jàngee ba xam lam mën a xam lam da ngay digg jàng ba xam lam war a xam de lam war a xam lépp jafe na waaye mën naa xam ba xam lam mën a xam fas ko yéene jëfe di ko jëfe fas ko di ko waxe di ko jëfe ba ku jaxasoo ak moom dutoo bu nangoo bàyyi muy jikko ju rafet melokaanu jikko ju rafet ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf aaye boobu daf koy yóbbaale wajaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam ñi ba ca mujj mooy ka ko sañ su fekkee sañ naa jël bant teg ko ca ñeneen jubbanti mu teg ko ci seen kaw te loolu moo war a mujj moom bi jiitu mooy leerante ak nit ñaareel ba mooy même melokaan boo xam ne ku ne bëgg na laa moom ku ca jóg jëm nag dana jànkoonteeg jafe-jafe yu metti ndax kenn ci mag ñu yàggul ñii nee na war baayam moo ko wax ne nit ku ñuul ku bokkut ak moom métier mu ne day taxawaal ku bokkut ak moom métier rek mu jàpp ko ak taxawaalu kay waaye benn borom xam-xam tënkoon na ko ci lu gàtt ndax ku dem ci Alxuraan da nga ci rek maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qabl doo dégg mukk lu yonent yi déggutoon ci ay kàddu danañ tudd sa tànk yu dëng danañ tudd sa reeju naqari danañ tudd sa nopp yu fédéral danañu topp sax leel joo am naan leelam bu dul woon ak leelam ci waaye faw ñu teg ay kàddu waaye maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qabl borom xam-xam boobu nag ba mu koy leeral daf ne saa boo bëggee dox diggante nit ñi ak wuy ji woote suñu borom bu kay wootee di woote te loolu saa bu amatul rek pénc mi yàqu da ngay jëfandikoo yàtt ba ci jiitu da ngay fexe ba toppante ci wàllu kilifteef dootu am doom du teg way juróom fenn way jur woo way su booba du teg way juróom fenn kilifa lu mu mën a toll lu la neex wax ko fu la neex jaar faak moom nee na soo bëggee daaneel penc mi duutu am njariñ fexeel ba nit ñi duutuñu am dund gam ak ñi daan dund bu jëkk moo joxante cër moo ne suñ bu mag bi waxoon naa day dëkk ba ñuy wax teggin yoonu wa ca jëm ku ca bëgg a àgg boo ca jaaree di dox dénk naa la nga def ab yóbbal yatt yi da nga ca tase da nga dab gone ndax yaa ko gën a gaaw ab dox su boobaa soo ko ëmbalee yërmande ji ko ay waajuram ëmbal doo xam nekk kersak gone ak yar di ko soo ko yónnee mu dem soo ko wayee mu ñëw soo ca dabee magit ndax yaa ko gën a gaaw ab dox yaa ko féete ndaw su boobaa soo ko joxee cër bi nga jox say waajur su boobaa it doo xam naqari deretu moom
te su boobaa lu mag am mën na la caa jox waaye su la ca ku tolloog yow ab dox dabee da nga koy def ni sa bopp loo bëggul mu def la ko bëgg ko def ndax daanañu wax bu yàgg rek saan wuy dem di dellu si doomu pas kese doy na ci kon bu ñu fexee ba kilifti amatul kenn joxatul cër kilifa penc maa ngi bëgg a yàqu ñeneen ñaareel ba da ngay fexe ba waajur dootul jël benn lenn lu muy waral digganteem ak ñam jaboote waajur la tudd waaye njaboot rek mën na gën a yàqu ki war a jox cër moo ko moom ki ñu war a jox cër moo ko moom ki ñu war a jox cër bu ñu ci jëfandikoo la Sëñ Saaliw waxoon ne da ngeen jiital gi ma yàlla jiital ci yéen su may dox man dama leen di gestu suñu dee ñëw te sori ma nekk leen su ma leen gis wàññi ko dab leen loolu mooy wàllu kilifteef ñaan na soo bëggee jëlee soo bëggee yàq penc mi dëgg-dëgg da ngay fexe ba kilifa dootu jël benn yan responsabilité la gone yi wax digganteem ak ñam bi waaye nee na ba ci gën a yéeme da ngay fexe ba ñi yor xam-xam di ko joxe nit ñi xeeb leen xeeb laa wax de suñ ne ticcat yam ci moom ne kii diw rek la te loolu mi ngi tàmbalee am suñ jamono saa bu ñuy diw daa am xam-xam lool te nangu koo joxe ngir yàlla te suñ mag bi waxoon na ne ku nay ci xam-xamam ne patuus ak moom ba ëllëg yawmal qiyaama dana ko rëcc ndax am na fu nit ñi warul na jëm foo xam ne bu ne woon ay ñu taxaw bu leen waxee danañ ko dégg fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al-mamaati fa innahu qabla al-mamaati yubtala fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al-mamaati yubtala bi ma jëkk a wax ci yoon woowu yoonu teg dëkk bi ñuy wax tegge tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawqiru kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala arshi istawa xeeb boroom xam-xam yàpp ko lu la neex nga yàq ko nee na su boobaa loolu su tàmbalee am penc maa ngi bëgg a yàq ndax adduna wax la ak jëf jooju kenn waru koo jëf te ënt ak xam-xam dañuy jàngale bu yàgg ne nit ki li muy jëf te tudde ko diine bu mu jéem a xam lan say am na xam-xam ko teg rek bu doon nelaw sax buñ ne ko foo ko teg na ne fii la wax la moo waxoon daaw su boobaa loolu xam-xam lañ koy jàppe ndax am na ku tënkoon xam-xam ni muy mel mooy nee na su waxee mu jëm penk jéem koo yëngal tuuti rek mu jëm sowu loo xam dana mën a nekkam de su mën a jëm sowu tuuti rek du xam-xam xalaat la waaye su fekkee penku dong lu mën a jëm xam-xam nga noonu rek koy jàpp la jàpp ku jàpp yow jàppal kon ñett a ngi noonu yu mat a bàyyi xel bu njëkk ba mooy ki war a joxe cër du joxe cër saa bu tàmbalee am borom xam-xam boobu nee na penc baa ngi bëgg a yàqu waaye ki ñuy jox cër mu war a boote it su fekkee jëlatu benn responsabilité ci ñu war a boot penc maa ngi bëgg a yàqu waaye suñ demee ba borom xam-xam saa bu waxee ñu joxoñ ko te kooku la muy wax xamu ca dara am na koo xam ne ab jàngalekat da ko doon seet ba xam fu ëlluwam toll ba xam néeg yi ñuy jàng ci daara yi néeg bi ñu ko cay yóbbu da koo tariloo alxuraan mi nga xam ne mooy jiitu ci xam-xamu ab jullit mu ci gën a jafe bokk yi ku mokkal kaamil alxuraan bi lépp lu mu bëggatee mokkal mën na koo mokkal ndax téere bu toll noonu bu ñuy mokkal amul wala boog su amee it boobee du weesoo soppiwaat dara jamono dafay romb amul benn téere bu ñuy mokkal bu toll ne alxuraan boo xam ne ñëpp a àndandoo kooku laaj mokkal ko muy benn kooku da ko tareeloo di ko laaj ba xam fu mu toll ci alxuraan bala mu ko seetal leneen li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ëllëgee julli la yàlla di jëkk seet ci jaamu nit ki su melee na mu war a mel du seet yu bari day bàyyi mu jàll day xam ne bu julli mu gën a mokkale sa da koy des ba daam su mokkut nag te nit ki di ko def lu mu néew juróomi yoon ci bis bi la ci des mënta mokk lii ñëw par da ko diglu mu terale ko alxuraan mu cappee ko jàpp fii jàpp fee jàpp fee jàpp fu mu ko ne ay ca rek mu nekkati mu ne ko yow mi loolu waxati danaa ko gëm ndax nii ma ko xamee nan nga ko waxe su ëllëgee say wax lu ma xamut it dama koy gëm dama naan maa ko xamut
waaye yow li ngay wax dëgg la ndax keroog ngay tax mbir nag ku ca xamul nay dégloo rek. gis ngeen laaj moo gën a jafe sax tontu laaj. yaa ayyuha allazina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. wax nañ ne nit daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog yonent bi da lu ma waay laaj danaa la tontu xanaa xamu leen nu ñu laaj la nga ne pat tontu la. wa rubba qawlin jawaabuhu fi sukut wala fi sum. waaja bëgg ko tiiñal am na laaj yoo xam ne laaj nit ki laaju ko ngir xam kese. laaj pare na añ virigo mu ne ko dama bëgg nga wax ma ginnaaw la waaj laaj nga tontu mu ne ko maa ko wax. mu ne ko fu ma bàyyi ko bi may ñëw fii ak nu ma tudd man mi ñëw ak bu ma jógee fii fi ma jëm ku ñeme des koo déy. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ci mooy yàlla nga bàyyi ko bi ngay ñëw yàlla surtout loolu na ko waaye surtout loolu boppam. tur bi ñu lay wax mën naa am nga tudd ko waaye sant bi moom du saw sant ndax ki ñu wax ne moom la ci jur la te boo jógee fii sawara rek moo xam ne siiw na lool ay rewayaat yu bari waaye nee nañ xiin aw daa jógee foofa aw xiin sàqi mu la seelu ci ab miir nii ba daana si kaw ñii ne garaba daana si kaw waaye daal soriwut te yàlla nañu yàlla musal ci kàddu gi mu yonent bi mujj a wax. kon lii sàmm pénc mi buñ ci taxawul bu jógee ci pénc mi ci kër la jëm bu jógee ci kër gi ba dikk ci ëtt bi day yàq kër gi néeg par néeg su yàqee ëtt bi yàq néeg yi néeg par néeg nag lu fa nit ñee defati defatuñ fa dara te su boobaa la ñu ne woon da yàlla waxoon ci suñu maam te nit ñëpp yanu ko ba léegi si inni jaa'ilu fil ardi xalifatan qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima mu ne leen inni a'lamu ma la ta'lamuun ki ma fa yóbbu wóolu naa ko xam naa ci moom lu ngeen xamul. kon boog la daloon ñooñee rikk bu mu ngi dal nag ku ne fexe ba nit bi bañ a yàqoo ci loxoom ëtt bi bañ bu asee ci ëtt bi na bañ a yàqoo ci ëtt bi tam nekk fa waaye bu ñu yàqu mukk ca pénc ma bay law di law neneen yàlla na yàlla defal dégg ak topp te mu musal seytaane ki pakkam